asalaamaaleykum mbokk yi santati leen ci ànd beeg télévision Futurs Médias benn waxtu jot na xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ginnaaw démb nag xayma bu néew bi ñu nemmeeku ci jàngoroy coronavirus fii ci réew mi tey jile yëf yi gën a yéeg kaw ndax wàññi nañu juróom-ñeent fukk ak ñaari nit yu bees yu amee jàngoro boobule bokk na ci ay cas communautaire fukk ak ñaar cas grave yi moom toll nañu ci ñaar fukk ba tax na ñu nga Sowetaas jàngalekat yi war a delluwaat ci bërëb ya ñuy jàngale waaye nag lépp dafa mel ni demeewul nañu ko bëggee woon ca terminus Liberté 5 bi nekk fii ci Ndakaaru mbooloo mu takk moom moo fa nekk te jàngalekat yu ca bëri gis nañ ni sax li ñu duppee ay mesures barrières respecté wuñ ci benn secrétaire général bu CUSEMS di ko naqarlu ne état bu Sénégal na ci jël ay matuwaay laata loolee di dakk ci loolee sax nag dinañ ci waxtaan ak suñu gan di Mouhamadou Moustapha Diagne moom moo jiite wàllum formation ak communication ca ministère de l'éducation nationale yor it kàddu bi waxtaan wi ci kanam tuuti lay doon. Beneen ponk ci xibaar gi ponk peggu géej gi nekk fii ci Sénégal ay nit wëy ba léegi di ko saax-saaxee ci misaal rek bu mujj fële ca plage bu Mermoz am na ku fay tabax te xamuñu kan la mbootaay boobulee ñu fi samp te mi aar alam bi fexe it ba peggu géej gi delluwaat ci askan wi ne dina dem kalaame yoon gouvernement bu Sénégal ak direction des impôts et domaines loolee lépp tënk la mbokk yi ne tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi mbokki xibaar yi dañ koy doore kap mbir mu tiis muy génnub àdduna taskatu xabaar boobule di Abdoulaye Fofana Junior nekkoon ca RTS te mu àll traité moom nag mi ngi dëddu àdduna ginnaaw ba mu làqee juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar Abdoulaye Fofana Junior ñu ràññee ko bu baax a baax ni mu nekk ki njëkk présenté journal télévisé ci télévision nationale ci atum 1972 la woon jamono joojee nag la télé door a xew fii ci Sénégal ci sama tur groupe Futurs Médias di jaale mboolem taskatu xabaar yu nekk fii ci Sénégal rawatina ña nekk ca RTS ak njabootu Abdoulaye Fofana Junior moomule. dañuy dem ci benn village bu ñuy duppee Koutal Wolof nekk ca région bu Kaolack ak ab mbir mu yéeme moo fa xew benn soxna bu toll ci ñaar fukki at képp rek wala lu toll moom la ñu gis ni daal dafa xaru dafa jël baat takk ci buumam dafa jël buum kon takk ci baatam fa la jaaree ñàkk bakkanam yëf yaa ngi xewee démb ci guddi jàpp ci fajar boori 1h du matin ba léegi xamaguñu lan moo waral lu ni mel soxna si doon wuyoo ci turu Aysatu Jaawo amoon na borom kër waaye amul tout tànk tax na gendarmerie ca diwaan boobu lee ubbi na ca ab enquête xool yëf yi lan moo ko wundu néew bi nag jël nañ ko teg ko ca morgue hôpital régional ba nekk foofee di El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. dañuy dellu fële ca nooto guy jama ñu ngi leen ko doon wax démb foofeet mbir mu tiis ma fa xew muy Cheikh Diop mi doomam faat ginnaaw ba mu ko sottee essence ba noppi taal ko yëf yi mi ngi xewee woon kon fan yële weesu delluwaat nañu foofu nag ngir wanlele leen ak nit ña fa nekk ak la ñu yëg ci seenub xel ak ci seenub yaram du ñàkk Cheikh Anta Diop dinañ ci ànd ak moom ci benn reportage ñu wax ci jàngoroy coronavirus ak tolluwaayam fii ci Sénégal tey jile ci xayma gi nag lu ëpp juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ci ay test def nañ ko juróom-ñeent fukk ak ñaari ñoom ñoo positif ñoom ñoo amee jàngoro bi bokk na ci fukk ak ñaar yu amee jàngoro bi xamuñu kan moo leen ko wàll diggante Touba ak Ndakaaru moom juróom-ñett ci ay diwaan yu bëree bëri sax ñeenti ya ca Touba la ñu gis ni fanweeri nit ak juróom-ñett faatu nañ ci bañ ci dalee lim ak léegi ñaar fukk ñu nga Sowetaas ndax seenu yaram neexul tey jile xayma gi docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye moo ñu ko defal moom mooy directrice générale de la santé ñu déglu ko. ci bésu tey bii di àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci mois de mai 2020 jot nañu résultat yi ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak benn test yi nga xamante ne def nañ ko juróom-ñeent fukk ak ñaar dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro yi ci yooyu juróom-ñetti fukk moom la ñuy wax contact mooy yi nga xam te suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di seet te di leen di topp fukk ak ñaar nag ñoom la ñuy wax cas communautaire ñu ngi ci diiwaan yi tey Hann am na benn Front de Terre am na benn Parcelles Assainies am na benn Ouest Foire am na benn Cité Asecna am na benn Guédiawaye am na benn Mermoz am na benn yooyu yëpp nag ñu ngi fii ci Ndakaaru ak Mbaaw tam am na benn ca Touba nemmeeku nañ ne am na fa gis nañ fa ñeent cas communautaire
ñaar fukki patient ak benn ñoom bi ñu leen seetee gis nañ ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. ñaar fukk nag moom am nañ ko ci cas grave, ñu ngi nekk ci bërëbu sauvetage yi mooy maanaam service de réanimation ci l'hôpital yi. ñi nga xam ne ñoo tëdd hôpital ñu ngi ànd ak tan. ci bésu tey bii ñu ngi toll ci lim bi 3 junni ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñett cas yi nga xamante ne am nañ doomu jàngoro ji mooy cas positif. ci yooyu junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn 1586 mooy junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ñoom wër nañu. fanweer ak juróom-ñett làkku nañu mooy génn nañu àddina. donc ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi ñu leen di faj ci bés bi tey ñu ngi toll ci junni ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett. ci mbas mi nag ak coow li jukk muy ndax dañoo war a wéy di jëfandikoo hydroxychloroquine am déet fii ci Sénégal ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowule nag li ñu wax du deñ ni ay kàddu ñoom dañoo gis ni Sénégal faw mu wéyal di jëfandikoo chloroquine boobule ci ñi amee jàngoro yu Covid 19 ndax ñu mën a wér ndax gis nañu lu toll ci junni ak juróomi téeméer wala lu ko ëpp sax nag jox nañ leen ko ba ñu mën a wér ba ñibbi seen kër kon gisuñu lan moo waral ñu koy dakkal naam OMS di organisation mondiale de la santé dafa dakkal essai clinique yi ginnaaw ab étude bu génnee ci revue boobu la ñu naan The Lancet. Pape Fakha Gningue ak Amadou Ba daje nañu ak spécialiste yooyu le reportage. ci jamono ji nga xam ne mbootaay bi yor wàllu wér-gi-yaram ne ñi nga xam ne ñoom ñoo dem faj ak hydroxychloroquine lii di coronavirus nañ ko dakkal Sénégal ñu wër mu ëpp fuuf ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy faj ci kër docteur yi te boobu le résultat buñ ko amee hydroxychloroquine boobu moom moo tax suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne seen xel daa màcc ci wàllu wér-gu-yaram nee na Sénégal daa war a continuer faj mi ak boobu le comprimé. ci 3 junni nit ñi nga xam ne tey dal na leen lu ëpp junni ak juróomi téeméer ci lañ leen faj ba ñu wér donc may wax ni nag li Mboté doon dundee ba nekk kuy bu mu ko bàyyi ndax comme loolu moom teg nañ ci suñu bët te lañ doon utiliser ñu ngi koy utiliser ba léegi ñoom musiba bañ ciy wax ñun gisuñu musiba boobu noonu. bañ a déglu coow li continuer ci lii nga xamante ne nii jusque là jox nañu ay résultats yoo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. protocole bu professeur Raoult bi joxe hydroxychloroquine boobu nag dana nañ ko teel a utiliser bu feebar bi duggee ci yow rek waxul ba nga nekk ci cas grave ñu la koy doo ko jox fii ci Sénégal lu ëpp 2 junni ci nit daan lañ ko jox ñu ci bëri nag wér nañu. professeur physiologie bi ci université Cheikh Anta Diop moom nee na lii di statistiques yi dafa dëggal ñi nga xam ne ñoom ñooy fajeek boobu le comprimé di hydroxychloroquine ndax buñ leen ko joxee ci tàmbali paj bi rek dañuy wér. su ma xoolee di Raoult ci ay résultats am ndax ci hôpital bi nga xam ne ci lay fajee ñuy feebar boo jëlee 1,000 nit 4 nit ñoo ciy faatu ci xayma alors que boo xoolee yeneen hôpitaux yi nga xamante ne nii ñoom toppuñu woon li mu wax. boo jëlee 1,000 nit yu nekk 150 ñoo ci feebar maanaam téeméer ak juróom fukk dañ ci ñoo ciy faatu. mbootaayu wér-gi-yaram nag décision bi ñu ngi ko jël gannaaw ba nga xam nag ab étude ñii di Lancet def nañ ko di ëttu taskatu xibaar te ñi nga xam ne sax moo nekk mbootaay bi ñoom taxawoon nañ ne Afrique dinañ am ñu bëri ñu ñàkk seen bakkan kàddu yu nu mel nag dina indil jafe-jafe mbootaay bi bu fi corona bi jugee. bëri na ci maanaam ay hésitation yu bëri yoo xamante ne ak ay décision yoo xam ne ak ay. prévision yu ñu defoon yu bari yoo xamante ne lu ci nekk vraiment li am ak li réalité bi di wane du doon benn donc nag loolu nekkul loo xamante ne nii dina gën a dalal xelu nit ñi ci. coronavirus bi nag dafa wane ne instance yu mag yi sax ñoom danoo fragile saa su ne ñuy wax rek naan institution sanitaire yi danoo fragile waaye yu mag a mag yi ñoom tamit am nañuy jafe-jafe jot na nag ñu daal di soppiwaat mbir yi daal di koy réformer waat. OMS ndax daa am ñu nekk seeni ginnaaw di industrie pharmaceutique di leen xoqatal waaye lu mu ci mën a doon rek ñii di état africain yi war nañoo jàppale chercheurs yi nga xam ne ñoo fi nekk ngir ñu xeex virus bi.
fii léegi ñu koy xeex ba mu fi jóge nag ñu ngi wéy ba léegi di xool ci yan anam lañ koy moytoo ci école yi xale yi war faa delluwaat ñaari fan ci weeru juin ba tax na dañoo door ab benn programme dem di désinfecter école yooyu le waaye ci Rufisque moom seetlu gi mooy dafa mel ni commencé gul ñii di waajuru ndongo yi bëgg nañu nag seen xel dal laata seeni doom di dellu ci classe yi gouvernement scolaire ba def na fa sax ab visite xool yëf yi lan moo ca manqué reportage foofu ca Tëngéej Ousseynou Thiam Ahmadou Bamba Samb. gannaaw programme bi nga xam nag yeesalaat li nga xam ne lii moom mooy école yi désinfecté ko fii ci diwaanu Tëngéej nag lu ëpp ci école yi nga xam ne nii jaar nañ fa daanaka opération bi dooragul. donc dama ne ñoo ngi waaj a ubbi le 2 amul lenn loo xam ne defal nañu ko fii. yëguma benn yoon yëguma ko bopp ne kat am na ab matériel bu fi ñëw jël nañ suñu matukaay pour que mën a conformer ak président li nga xam moom la wax. à part ça amul lenn luñ fi joxe. ca kuréel gi nga xam ne mii moom moo ëmb waajuru ndongo yi ak étudiants yi Sénégal ñoom nag bëgg nañ ñi di autorités yi dëppoo ak protocole sanitaire bi nga xam ne bii ministère de la santé génne na ko ngir nag élèves yi mën a delluwaat ci classe yi ci lu amul benn problème. protocole sanitaire bi moom bu fekkee ne tënku nañ ci wax dëgg yàlla école bi war na mën a ubbi ci conditions yi mais nag li ñuy wax rek lépp mënul matale mais fu ñu gisee foo xam ne fii comme ni ma ko waxee rek xaw na yànq rek buñ ko yëgee. dinañ ko yëgal kañ ko war a mën a yëgal bu ko defee école boobu ñu dal di koy tëj. gannaaw ba ñu ñëwoon dajeeg kuréel gi nga xam ne nii moom moo ëmb waajuru ndongo yi lii du gouvernement scolaire mel ni ku taxaw fa mu taxawoon ba léegi. dara changé gul tant que ñun li ñu bëgg defaluñu ko duñu dellu ci école yi bu manqué ñu toog suñu kër. ñun daal changé guñu avis tant que ne lépp matul duñ dem jàngi le 2 juin yaakaaruñu ne choix bu baax la. ci ñi di autorité académique locale yi nag ñoom xamle nañ ne programme boobu nag dinañ ko door fii ak week-end bi nga xam ne nii moom mooy ñëw ci école yi nga xam ne nii yëpp fas yéene leen ubbi ci lii di 2 janvier bii di ñëw. 2 juin ngir fexe nag ba jàngalekat yi mën a delluwaat ci seeni école démb door nañu teg ay bus fële ca terminus Liberté 5 ñu mën a dem ca diwaan yooyu le waaye coow la indi ndax jàngalekat yu ci bëri dañoo gis ni benn point de départ képp dafa doyul secrétaire général bu CUSEMS Abdoulaye Ndoye di wax ne dafa ñàkkum organisation ci wàllu woowule te nee na boo moyul nag ñaari fan ci weeru juin boobu noonu gouvernement bi bëgg jàng bi dooraat du mën a ne rawatina bu fekkente di respecté wuñu bépp mesure bu waree ak ñoom ci école yi moom Abdoulaye Ndoye la ñuy déglu ci micro Mouhamed Samb. dañu ne nañu fexe bu mu am bu ñu jegeentoo mais fii les gens se sont entassés fii tey wallaate bu fi amee musiba am gis ngeen conditions yi distanciation physique amu fi jàngalekat yi depuis suba ñu ngi fi ndox mu ñuy naan amuñu ko añuñu ñu ngi fi sax ñeen njaboot seen i soxna seen i doom. dëgg nag bu jotee dañ koy wax nguur gi dane woon lépp mat na waaye tey ji wane na ni dara matu dañu ne Thiès ak Diourbel waaw bu ñu waree yóbbu jàngalekat yi Kolda fu ñu jëm Tamba fan lañ jëm Kédougou fan lañ jëm ku mënul yóbbu nit Thiès amoo objectif bu clair amoo destination bu précise mais problème la ñun dañu ne lu gënoon yomb mooy ñu ut ay site de ramassage yu bari Parcelles Guédiawaye Ouakam Rufisque mais loolu moo gën mais boo bëggee dajale ñëpp fii leer na li entassement ngay indi maintenant nag ñun wane nañ suñu patriotisme mais duñu sacrifié wu ëllëg bu ñu demee ci école yi mataleewuñu lu ñu wax thermoflash amul kit de lavage des mains amul defaruñu école yi nettoyé wuñu ko désinfecté wuñu ko ñu gis ni gel hydroalcoolique amul masque amul ñu xool ni distanciation physique bi respecté wuñu ko ñu xool ni aussi ci biir classe yi weesu na 20 élèves dinañ ci jël suñu responsabilité. mu ngoog Mouhamadou Moustapha Diagne ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen fay bu baax a baax. waaw suñu gan la moom moo jiite wàllum formation ak communication ca ministère de l' éducation nationale yor it kàddu gi laaj bu njëkk bi ñu lay laaj ci li ñu jot a déglu sànq ñu ne benn point de départ képp moom moo am lan moo waral lu ni mel ñoom syndicalistes yi ak yenn ci jàngalekat yi ñu ngi koy naqarlu ni dañoo bañ dajaloo rassemblement te boo demee Liberté 5 moom daanaka rassemblement képp la lan moo tax benn point de départ am. waaw dëgg la démb moo doon bis bu njëkk nga xam ni dañoo waroon a yóbbu jàngalekat yi jëm Thiès. ak yi jëm Diourbel ci seen dëkk yi pour ñu dem le 2 juin. ñaari région yooyu kese la woon pour démb ndax dafa am programme boo xam ne pour chaque jour la parce que c'est du 26 au 29. waaye dafa am facteur yu bari bi ci njëkk mooy jàngalekat yi bi ñuy ñëw ñu ci bëri dañuy ñëw ak seen famille alors que ministère de l'intérieur jàngalekat yi kese la autorisé
pour ñu dem voyage. loolu xanaa leeraluñ leen ko woon jamono ji ñu doon def recensement bi di xool yan jàngalekat ñoo war a dellu leeraluñ leen woon ni ñoom dong nga war a dem. parce que yow bu fekkente ne da nga dugg ci plateforme laissez-passer bi sa tur moo ci nekk parce que ñun duñu ministère de l'intérieur donc bu ñu defee kay Moustapha Diagne ça veut dire que Moustapha Diagne donc la ñu autorisé pour mu dem parce que nag dañuy bañ regroupement bi ñaareel ba aussi am na jàngalekat yu bëri yoo xam ne seen dëkk la ñu waroon dem mais dañoo ñëw muy indi benn problème. dëgg la aussi ni le fait que ñu woo leen en même temps nekkul woon une bonne décision day sax ministre de l'éducation nationale ñu fa demoon démb Mourou Talla corrigé na ko parce que tey ñiy jëm Fatick ak Kaolack ñooñu Ngor ngi la ñuy dem ñuy jëm Louga jëm Ndar suba gi la ñuy dem. waaye terewul tam doguma la dégg nañ sànq benn reportage ci RFM rajo Futurs Médias am na ay jàngalekat ba léegi tam ñuy naqarlu lii nee na ñoom tam ba léegi mesure barrière yi respecté wuñ ci dara dafa mel ni pëccëxoo démb ba moo fa amaat ba tey. waaw xam nga nag dafa am loo xam ni du rôle état. xam nga ñu indi police ak gendarmerie wax ni jàngalekat yi respecté leen au moins 1 mètre de distance ou bien takk leen masque ak yooyu loolu moom duñ ko def ndax soo ko defoon tey ji ñu ne voilà dañ ñoo xeeb et cetera donc. waaye loolu mën nañ koo def ndax ñu ngi koy def ci yeneen diwaan ñu ngi koy def xaj na ci grande surface yi ñu ngi koy def ci lieu public yi lan moo woon tere tamit ñu def ko foofu tamit. milieu enseignant dafa c'est un peu compliqué parce que dafa am yu bëri yu ñu gérer bon da nga ne bu ñu fi indi woon police pour nit ñi respecter distance yi ak yooyu day indi beneen coow. on a voulu rester ay responsable lañu xam ne dëkk bi feebar mi ngi fi lu ñu bari quand même war nañoo sàmm suñu wér-gu-yaram au moins distanciation physique bi mais ku ne da ngay bëgg aussi njëkk dugg ci oto bi parce que ñun sénégalais aussi ñun ñëpp ñoo mel noonu parce que boo gaaree bis même si personne bu fa nekkee dañuy daw ñoom ñëpp dugg ci biir donc loolu également il faut ñu éviter ko parce que bus yi jàngalekat yi lañ fay yóbbu donc su bus yi jaree taxaw mais jarul bu xante jarul sa dajaloo donc nañu def ndànk rek dugg ci ndànk dans tous les cas ministre Mourou Talla dina corriger dispositif bi déjà commencé na ko ensuite ñu gën a waxtaan ak Dakar Dem Dikk pour xool même il faudrait pas multiplier les points yokk bus yi ak points yi surtout ñoom surtout loolu dégg nga Abdoulaye Ndoye sànq nee na moom xañ na mbëbëtam bu njëkk mooy ñu yokk points yi ñu bañ koo def Liberté 5 képp nit ñi ñëw foofu ñëpp di fa dajaloo c'est ça ndax loolu dinañ ko yokk waaw waxtaan yi ñu ngi koy continuer ak ministère des transports pour parce que c'est un plan bu ñu tegoon rek dañ koy revoir déjà tey revoir nañ ko changé nañu horaire yi horaire de départ yi donc peut-être que dañ yegg ci sax s'il y a des possibilités ñu mën a tas donc les points de départ mais en tout état de cause loolu Dakar Dem Dikk la ñoom dinañ ci waxtaan mais en tout cas daal li des moom ci séjour bi en tout cas ministère de l'éducation nationale dina taxaw ci jàngalekat yi man dem dans les meilleures conditions mu des nag leneen sax d'ailleurs parce que bu ñu demee ministre Mourou Talla wax na gouverneur yi ak nga xam ne ñoo jiite les comités régionaux de reprise. gestion des épidémies. non de reprise. de reprise. dafa am ay comités de reprise yu ñu def au niveau régional. yoo xamante ne ñooy toppatoo ubbite gi ci l'école yi. ci dëkkaan yi. donc wax nañ ne aussi jàngalekat yi su leen Dakar Dem Dikk indee ñoom ak IA yi ak IEF yi nañ teg benn comité d'accueil ñu mën leen a toppatoo ndax am na ñuy dem. ci biir dëkkaan yi. waaw justement ci loolu laa bëggoon ñëw kon bus bi bu daf leen di yóbbu ci région bi rek la leen di yóbbu maanaam du jël ku nekk bu ma jëlee par exemple Kaolack maanaam daf lay indi te yow sa école nekk par exemple benn village bu nekk ci biir Kaolack maanaam du la yóbbu ca village bi daf lay wàcce Kaolack c'est ça après yow yaay xool pexe bu lay yóbbu wala loolu moom mënul nekk sax quoi parce que boo mënuñoo yóbbu ku nekk say mën a nekk parce que am na foo xamante ne bii sax ay village sax bus bu ñu faa dem day compliqué donc li ñu mën a mooy dem mooy ñu yóbbu leen ba Kaolack su ñu yóbbu Kaolack nag gouverneur bi ak son comité ñu jël le relais pour xool nañu leen organiser ba ñoom ñëpp ñu dem parce que boo gisee ministère de l'éducation di leen yóbbu ak ministère des transports c'est parce que dafa am autorisation parce que du ñëpp ñu mën a circuler bu fekkee ne ñoo mën a circuler seen bopp leen wax dem leen seen bopp rek mais pour nga dem il faut ministère de l'intérieur autoriser la il faut nga am oto bu la yóbbu moo tax sax ministère dugg ci maintenant nag nañu xam ni Sénégalais aussi jàpp ni c'est pas parce que dafa am ay regroupement fii attroupement que njàng mi du démarrer
le 2 juin. mais wax nga ni ñeenti fan nga baal ma wax nañ ni ñeenti fan ci la ñu am pour delloowaat jàngalekat yi. maanaam tàmbali na démb ba gannaaw suba xañ na lay jeex. muy ñeenti fan ndax te 2 juin tamit li ci des daanaka motul sax benn semaine ndax dinañ mën a motal lépp fii léegi 2 juin ñëpp dinañ mën a. dellu seen bërëb non xam nga même bu ñëpp demul parce que di nga gis ay résidus ñoo xamante ne bii yëguñu ko wala ils ont des problèmes pour entrer. ça ne veut pas dire que le 29 day arrêté non tant que jàngalekat yi jeexuñu du ñu arrêté. du ngeen arrêté parce que day wéy au-delà du 29. oui parce que jàngalekat yaa ngi ci. élèves yaa ngi ci surtout élèves maîtres yi aussi ñu ngi ci. donc période la bu ñu indiqué mais rien n'empêche à ce que su kiiwul jàngalekat bu war a jàng dina la jàng dina nga dem maintenant dafa am lu am importance. mooy il faut Sénégalais yi xam ni 80% jàngalekat yi ñu ngi sur place déjà. ah bon ah oui. téeméer boo jël juróom-ñetti fukk yi ñu ngi ci bërëb yi ñu war a jàngalee ba noppi. voilà parce que ñi nga xamante ni bii dañoo war a dellu 19 900 la ñu. Dakar am lu toll ci. non 19 900 ñu war a dellu ci réew mi yëpp. ci réew mi yëpp ñoo war a delluwaat fa ñëw mais da nga koy dindi ci 97 000 enseignants maanaam juróom-ñeent fukki junni ak juróom-ñaar ci enseignants ñoo am. donc te ñooñu ñu si bëri na nga dëkk seen région seen département ba seen village bi ñuy jàngale donc loolu aussi bu ñu def confusion bi yaakaar ni lii day tere jàng mi am jàng mi même bu 20 minutes demul woon sax. jàng bi dina mën a doon dafay am parce que 80% day jàngale dem nañ ba noppi. déedéet demuñu ba naan ñu nga fa toog ba noppi. fa lañ dëkk fa ñu jàngale lañ dëkk. beneen laaj bi mooy Mouhamadou Moustapha Diagne directeur de la formation et communication ci ministère de l' éducation nationale démb Dakaaru lañ gis am na yeneen jàngalekat yoo xam ne xañ na dañoo nekk Louga war a dem Diourbel wala nekk Kaolack wala dem Ziguinchor Tambacounda Kédougou naka noonu foofu tamit ndax dafa am ay rotation yu fa teg pour ñu waaw mën a dem du Dakar kese ñi ngi organisé wu parce que li ñu njëkkoon wax sax je ne sais pas c'est le schéma qui tient mooy par exemple bis yi jógee Dakar dem Diourbel bu wàññeeku ñu dëkk Diourbel jàng ci Dakar dañ leen di jëlaale waaw c'est-à-dire ñëpp la concerné région yëpp fépp fu jàngalekat war a nekk daañu la jël yóbbu la dëkk ba ngay jàngale ça moom c'est clair dans la semaine lu ñuy def la de même que élèves yi de sax j'en profite pour wax élèves yëpp nañu woo seen directeur wala seen principal wala IAEF ñu dem bindu fa ñu identifier leen pour ñu mën leen a delloo mooy élèves yi def examen rek lañu wax mooy CM2 troisième ak terminal léegi li ñu bëgg a laaj tamit ci wàllu woowule mooy bus yi nee nga bus yi dañ koo séparé sax maanaam tey ci suba nga ne am na ñaari région yu dem ngoor ngi tamit naka noonu bus yi ndax bëri na ñaata bus la ñu mettre à votre disposition ndax jar na tamit ñu koy yokkaat je pense que 200 et quelques bus la woon Dakar dem dikk la yëpp waaw de toute façon am nañu dem démb donc nombre baa ngi wàññeeku chaque jour day gën a wàññeeku li ma waroon xam daal mooy il faut ñëpp comprendre ni situation bu difficile la ñu nekk kenn mënu woon a xalaat ni tey jii ci mois de juin dañ fi nekk di organiser ay jàngalekat alors que heure bi ñu wax ay affaire tëj école ak pour examen yi donc na ko ñëpp comprendre ñëpp def sacrifice ñëpp may ñu kii di gërëm aussi jàngalekat yi parce que ñu bëri yaakaaroon na duñu dem mais mouvement dem bi war na ni pare nañu pour dem jàngalekat yi du dem jàngale yi te loolu pour man lu am solo la te élan boobu kenn waru koo briser dañoo nekk situation bu difficile mais ñëpp comprendre situation bu difficile la ñu nekk ku nekk def sacrifice ñuy éviter année blanche pour xale yi. moo ne syndicalistes yi depuis le début ñoom dégg nañ leen ñuy wax ne ñoom ils sont dans les dispositions pour delluwaat ci classe yi ndax appel patriotique la maanaam ñoom ay doomu réew mi lañu te xale yi bu ñu waree dem tamit kenn waru leen cee jiitu ñoom tamit ndax ñoom yéen a ngi waxtaan ak ñoom ngir réeroo xaj na bañ a am comme niñ déggee sànq Abdoulaye Ndoye doon ko naqarlu ndax xaj na bu ko waxee moom dafay génne li ñeneen ñi xalaat yeneen jàngalekat yi. li ñu def nii ministre Mamadou Talla dafa am démarche inclusive maanaam bañ commencé ba léegi réunion yëpp dañ ci associé syndicats yi société civile bi parents d'élèves yi lépp lu ñuy def ñoo xam nañ ko donc comme yegg nañu fii donc dispositif bu ñu teg la y a des choses qui n'ont pas marché nañ ko corriger ñu continuer loolu moo li nga xamante ni moo ëpp solo li ñu jàpp incha allah balaa 2 juin ñëpp dañ dellu ci seen i dëkk mën a jàngale pour xale yi mais li ci des nag mooy jël nañu disposition yëpp sànq benn documentaire ci benn reportage ci wàllu désinfection yi waaw ci moom laa doon jëm sax léegi loolu kan moo ko war a gàlloo communes yi la wala gouvernement bi ci boppam moom moo war a def liggéey boobu lay dem ci école yi maanaam désinfecté ko ñu wis ko ngir maanaam benn kii dootu fa amati benn menace waaw li sax commencé nañ ko keroog parce que ministère kon ñoom dañ cee jotagul xanaa waaw parce que xam nga désinfection li gën sax boo bale mooy nga yéex a bale
donc nga xaar ba mu jege. ba mu ko jege nga bale nga nettoyer moo gën bala moo taxaat. ndax boo ko defoon 1 mois avant. après bu ñëwee di nga defaat. il faut ñu comprendre ne ñun ak collectivité territoriale yi maire yi conseil départemental yi. administration territoriale association société civile ñëpp a ngi ci mbir mi ñëpp a ngi contribuer ñëpp a ngi jënd masque di maye ñii ngi jënd ay thermoflash ministère bi commandé na 3 millions de masques parce que dañoo bëgg que élève bu ne enseignant bu ne am 3 masques lavables donc thermoflash yi ñu ngi koy jënd gel aussi donc loolu il faut ñu comprendre le 2 aussi jotagul incha allah waaye li ci des motul une semaine. mardi la daanaka waaw mi ngi noonu mais boo demee ci comités régionaux yi ministre joxe leen ay indications yu leer wax leen ne école bépp boo xam ne dafa am thermoflash amu fa wala ay masque wala ay gel non buñ ko sax ubbi. c'est clair buñ ko sax ubbi nañ toog ba conditions yi réunir ñu ubbi ko. école aussi dañu def ay classes de 20 bu ko defee ñi nga xamante ñoo nekkoon ci classe intermédiaire jàngalekat yooyu dañuy séddoo classe examen yi. def progression harmonisée. récréation yi dañ koy différer. maanaam ki yoroon CM1 léegi dañ koy jox CM2 maanaam classe bu amoon 50 élèves dañ koy séparer. waaw dañ koy séparer 20 mu yor ko yeneen 20 yi keneen. voilà 20 du classe du weesu 20. même l'école yi aussi wax na leen ni même bu ñu gisee benn salle bu mag wala amphithéâtre ñu mën faa def ay cours mën nañ faa yóbbu cours yi donc c'est pas que ci école rek la ñuy defee cours yi parce que ñu bëri wéy école bi amul toilette et cetera comité régionaux yi am nañu donc liberté wu jël xale yi yóbbu leen foo xamante ne bii ay conditions dañuy dajale. kon faaw ñu def seen i pexe tamit bañ a xaar tout le temps rek autorité centrale. parce que ki nekk Sédhiou moom moo xam la xew Sédhiou école bala moo fa manqué et cetera mais daal ministère de l'éducation nationale moom jël disposition yëpp pour équiper école yëpp ci thermoflash ci masque ci gel loolu moom c'est clair li ci des nag am na ay comités de surveillance yoo xam ne dañuy wër ci biir école yi pour xool ndax ñi ngi respecté mesures yi parce que dafa am protocole sanitaire boo xamante ne bi léegi moom la ñu ministère de la santé jox te incha allah dañ ko fas yéene respecté parce que nag bon c'est vrai que ministère de la santé moom dañuy bëgg sauver des vies mais ñun dañuy bëgg sauver l'école maintenant il faut ñu concilier les deux positions tout en sauvant les vies sauver en même temps l'école parce que année blanche moom baaxul ci dëkk waa ci yenn kàddu rek lan nga mën a wax ngir dalal xelu waajuru ndongo yi dégg nañ leen sànq ak yenn élèves yi ndax boobu ba léegi ñu ngi dégg yenn élèves yi ñu ne ñoom ñaari fan ci weeru juin du ñu delluwaat ndax dafa mel ni seen xel dalul ba léegi lan ngay wax ngir dalal leen waaw xale yi nga xamante ne bii bon ñun ay jàngalekat lañu xam nañu amul benn xale boo xam ne jëm nga examen te boo ko defee loolu moom c'est clair ñi nga xam ne aussi dañuy wax au nom des élèves dañu seet li ñuy wax ñun li ñuy def élèves yi tax ñu koy def parce que li gënoon a yomb ci ministère de l'éducation nationale mooy tëj école yi bañ ñu feebar bi jeex na ñu ubbiwaat ko kon su ñuy jël yenn décisions yi jël yenn risques yi c'est parce que dañoo bëgg élèves yi seen jàng bañ a yàqu loolu aussi dañ ko comprendre li ñuy def defuñu ko pour ñoom lañ koy defal en même temps aussi parents yi wax ak ñoom toutes les dispositions sont prises man démb gis naa fi ma dëkk ñaari terrain football dafa fees dell ak ay xale ña ngi football je me suis dit mais est-ce que sax xale yi dem ci école léegi gënul wóor sax ñu toog ci kër yi ñëpp ngi romb mbedd mi ñëpp ngi ci romb xale yi léegi ña ngay football ña ngay def lu leen neex donc nañ dara seen xel xale yi xam nañu feebar baa ngi fi incha allah muy enseignants yi muy parents d'élèves yi muy ministère de l'éducation nationale collectivité territoriale ñëpp taxaw nañu pour que le 2 juin njàng mi reprendra ci Sénégal parce que loolu mooy intérêt Sénégal parce que ñi am sax ay junni ñoo xam ne dañoo dee ñu ngi ubbi suñu te ñun amaguñ sax ñeen foo ko ñu dee waaw jërëjëf Mouhamadou Moustapha Diagne sant ko gërëm ko moom moo jiite wàllum formation ak communication ca ministère éducation nationale yor it kaddu bi ñuy waxtaan ci reprise des cours yi ci classe d'examen ñu nar ko amal ñaari fan ci weeru juin ak jàngalekat yi war a dellu ci bërëb yi ñu ngi lay sant di la gërëm monsieur Diagne jërëjëf ñu wéyal xibaar yi wax ci wàllum njàng bi ba léegi waaye bi la yoon ci daara yu kawe gi démb déggoon nañ ministre Cheikh Oumar Anne ne université Assane Seck bu Ziguinchor nag moom dañ koy xaw a beraale loxo tuuti bu yeneen université yi di jeexalee seenub année universitaire fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ñoom dinañ dem ba ci njeexitalu janvier lii di xalaatu SAES ba nekk foofule ak interamical bu étudiants yi ñoom nag dañoo gis ni am na lu waral université Assane Seck bu Ziguinchor nekk ci ay jafe-jafe te faaw ñu door ay waxtaan yu yaa ngir loolee lépp mën a jeex ba jàng bi dooraat fa Boubacar Dia si Lamine Mondian ñoo ñu teewal ca Ziguinchor. ndogal bi ministre bi yor jàng ak jàngale ju kaw ji jël ngir beral loxo université Assane Seck bu Ziguinchor
ngir bañ a neenal année universitaire 2019-2020 doon na ab ndogal bu SAES ak interamicale étudiants yi rafetlu. ñi ngi am mbégte bu baax dégg bi ñu am ci dégg ministre bi mu ne kaawu Ziguinchor cas bu particulier la parce que ñun ba problème bi commencé ba léegi ñëpp ëmpale wu leen mbir nii guute gi université Assane Seck nekk guute googu jiitu na mbas mi. heureusement ba bi mu ñëwee ba université Assane Seck de Ziguinchor mu ne cas particulier la ce qui veut dire que voilà am na la nga xamante ni ñun am na lu ñu wutaleeg ñeneen ñi kon sinon xam naa dinañu def si benn saaku bi rek mu boom ñu ñëpp waaye comme xam na ni demee na noonu université Assane Seck demee noonu loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax comme xam na ni demee na noonu rek xëy na xam na li fi xew. waaye waxtu bu ñuy xaar ay ndogal yu mujj ay tukkee ci ab waxtaan bu mag te yaatu bu ñëpp war a seq ngir sowe année bi interamical bu étudiants yi ak SAES université Assane Seck bu Ziguinchor del si fii ci li waral jafe-jafe yu université Assane Seck di dund te nee na ñun ñu fexe ba bu ñu leen boolee ak lépp lu jafe-jafe yi jur. donc guute gi li ko indi woon mooy problème mu infrastructure yi maanaam tabax yi ñu waroon tabax depuis bu yàgg defuñu ko tabax yu bees yi mooy chapiteaux yi defuñu ko mu amaat ay yeneen problème yoo xam ne recherche bi doxatul woon bu baax donc am na ay problème yu tar yu fi amoon yu dugaloon université bi ci guute goo xamante ni étudiants yeeg enseignants yi yëpp kenn kontaanul woon mais ñi ngi doon gën a rafetlu aussi bu nangu woon ñëpp toog ça veut dire ñi kuréel yëpp toog ñi seq mbir mi yëpp toog problème yëpp saafarawu. xanaa kay li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi de ñun bañu ñu jàng rek lañu bëgg mais nañ ko teg ci anam yi leer parce que tey man mii di wax ak yow mën naa am possibilité ma def cours yooyu en ligne mais suma xarit bi nga xamante ne moom mu ngi dëkk Balandine ndax kooku moom dana am accès sax wifi bay am internet. ñaari kuréel yi di wax fii li ñu xalaat ci coppite yu am ci bopp université Assane Seck bu Ziguinchor. ndeem am na sax ndax am na fu ñu tolloon daal sës nañ ba sës ñuy réclamer départ ñaar ñi fi nekkoon doonu toon maanaam suñu sakk waaye ñooy ñëw tamit ñu ngi leen di xamal ni leen ñun duñu grève contre nit. ndaxte dañu jàpp ni que université bi li ñu gënoon a ñàkk moo doon kilifteef te ñi ngi xaar bu baax ci équipe bii fi nekk nii que kilifteef googu ñu mën ko delloo si waat. ngir bañ a neenal année universitaire 2019-2020 ministre Cheikh Omar Anne nee na am na yaakaar ne ñëpp ñuy ŋànk université Assane Seck bu Ziguinchor daañu béy seen waar bi mu mat sëkk. beneen université mu di Gaston Berger fële ca Ndar foofu nag enseignant chercheurs yi nekk ca laboratoire sciences de l'éducation d'accord ñu benn yoon ñu ubbiwaat l'école yi ñaari fan ci weeru juin ñu ne risque daal am na fi ba léegi te bu doon seen sago sax dañuy nekk ba septembre bu soobee borom bi ñu door a bàyyi xale yi ñu delluwaat ci classe yi Assane Diakhaté moom moo yor seenub kàddu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck. at mi nag moom ala kulli aalin wartu mën a nax say ndax na bu fekkee da nga am at moo xam ne nii yaa ngi jàng boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj def nga ko ba pare kon moomu at mënta naax say àggale at mi ndax dañuy tàmbali le 2 juin ñu ne ñun ci suñu xalaat tàmbali le 2 juin dafa nekk loo xam ne nii wóorul ndax lu tax wóorul ndax xale yi tiitaange gi ak njàqare gi ak ñi nga xam ne nii moom la ñuy tàmbalee ñii ñëw ñeneen ñi bañ a ñëw ak ñi nga xam ne nii moom la ñuy ñëwee kon nag ñu ne nañu néggandiku ba néggandiku bi mën na dem ba le 17 septembre bu ñu ñëwee 17 septembre ñu jël juróom-benn semaine yoo xam ne nii dañuy jàng ñu ne nag léegi dañuy def loolu tubaab di wax classe inversée mooy dañuy juyale bu njëkk da nga daan ñëw ci classe bi maître bi ñëw di la jox li ngay xam-xam di la jàngal nga dem boo demee sa kër nga ubbi sa cahier di def say exercice ñu ne léegi nag loolu la ñu wëlbati exercice yaa ngi koy defee ci classe bi yaa ngi jàng ci kër ga. jëwdin bi ñu dénk xëyu ndaw ñi ak wàllum formation professionnelle ak artisanat moom nag daal dina jébbal matériel bu takku structure scolaire yu bëri fii ci réew mi mu di lu mel ni ay gel hydroalcoolique thermoflash ak ay masque fexe ba élèves yi bu ñuy delluwaat ci classe yi mu nekk ci kaaraange rawatina ci wàllum wér-gi-yaram Dame Diop nag di leen woo ñu ànd ak dal ndax nee na bépp matukaay gouvernement bu Sénégal jël na ko ngir sàmm leen Dame Diop la ñuy déglu ci micro bi Faye ak Modou Diop. jox leen instruction pour que defar ay lave-mains yu mel nii ñu wàcce ko ci biir région yi artisans yi mun ko jot mun a defar ay lave-mains pour toutes les structures donc jàpp naa ne tey def nañu dès ce soir am na oto yi ñu ngi départ pour yóbbu matériel bi ci région yi et je pense que aujourd'hui disposition yëpp ñu ngi koy jël pour ñu mën a ubbi école yi pour ñi def classe d'examen le 2 juin ma profité ci rek pour wax ne président de la République da wax ñi nekk classe d'examen waxoon naa ko ñi nekk formation professionnelle ci école publique wala ci école privée di def examen d'état ñooñu aussi war nañ ubbi le 2 juin donc na ko ndongo yëg
waajur yi yëg ko ku am sa doom mu nekk ci CAP BT BP BTS ci wàllu public comme privé ci formation professionnelle ci defi examen d'état donc le 2 juin war nañ jël matuwaay pour dem tàmbalee jàng bi. ñu ngi leen doon wax jàngalekat yi sànq am na ñeneen tamit ñu yelloo wala bëgg a dellu ci seen dëkk muy baykat yi nga xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru wala ci yeneen diwaan bëgg a dellu ci kaw ga ngir mën a bay nawet bi léegi mu egsi loolee nag mouvement paysan boobu lee di aar suñu moomeel mu ngi ci wax njàqarem nee na gouvernement bu Sénégal na def kéem kàttanam ba baykat yooyu la mën a dellu ci seen i diwaan te ndimbal gi ñu leen war a jox it ñu mën cee jot ci ni mu gën a gaawee ndax nawet gi dugg si na ba noppi mouvement aar suñu moomeel doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi fële ca Kaolack Ibrahima Diame ak Fally Gueye. bi ñu nemmeeku ci tàmbali lii di séddali ndimbal bi fii ci diwaanu Kaolack nag métti na lool ñi di waa mouvement aar sunu moomeel Bassirou Ba ak ay ñoñam di xamle ne nag askan wi ñu ngi bëgg a xaddi ndax sonn nañ di samp ay laaj nag di dénoncer rëq-rëq yi ci am di interpeller nag ñi ci war a jublu. parce que produit yi dafa war a mat ceeb la dawlin la suukar la pat bi ak saabu il faut dem nag yooyu matul. kon y a problème ñun comprendre nañ bu baax mais nit ñi ñu ngi dee malgré ndimbal mi bariwul matalewul tànnin bi baaxul mais dafa yéex. ci beneen wàllu mouvement bi di ñaawlu itam dellu si bi nga xamante ne béykat yu bëri bëgg nañ ko dellu si seen dëkk pour béyi te mënuñ ko. Bassirou Ba jàpp ne jëriñ ji yore wàllu mbéy mi moo leen ci jàppalewul ci lenn. li may wax mooy dafa ma am ay membres yu ma am ñenn ñi ngi téye Mauritanie ñenn ñi ngi Dakar ñenn ñi ngi feneen ñu téye mais mënuñu dem. pour bàyyi ji pour ruuji ji kooku bu ci wum ñëwee lu mu koy defee am na noonu la amee ñeneen ñoo xam ne ñoo moom seeni kër war a bay lu yaatu mais ñoom ak seen njaboot ñu ngi leen téye ñu ngi kidnappé wala ñu ngi leen téye ci dëkk yi mënuñu dem loolu bu amee pour man ministre bii moo waroon toog tey di organiser wu moom ak ministre bi yor transport ak intérieur naka la ñuy def ban stratégie la ñuy def ba ñun ñi nga xam ne ñooy baykat yi ñëw Russie mais déggoo benn yoon ñu wax ci. lu jëm nag ci wàllu luuma yi nga xamante ne autorisé nañ leen pour ñu ubbiwaat waa mouvement aar sunu moomeel gis ne ba tey changé gul dara ci dundulu askan wi rawatina ci seen wàllu koom ndax ay contrôle yu bari ak mesure yi nga xamante ni kilifa yi nekk ci gox-goxaan yi jël nañ ko te ñuy gàllankoor lool dem ak dikk askan wi nekk ci biir àll bi. jërëjëf Ibrahima Diame ñu dellu si waat fii ci Ndakaaru ak pegg géej bi ñu jàpp ni fii ci Sénégal nag am na ñu koy lor ci lu mujj fële ci plage bu Mermoz am na ñu fay tabax benn chantier bu rëy rëy te xamuñu ñan la ba tax Cheikh Oumar Sy bokk ci mbootaay boobule ñu fi taxawal ngir mu sàmm alam gi ak fexe it ba pegg géej gi delluwaat ci yoxo sénégalais yi ko yellool nee nañu dinañ dem ca yoon kalaame gouvernement bu Sénégal ak direction des impôts et des domaines mbootaay bi ne it état bu Sénégal bés bu toppee ay tegtalam dinañ fexe ba pegg géej boobule ñu sàmm ko mu mën a delluwaat ci askan wi. Reportage Ndeye Aram Touré Pape Sangone Mbaye ca plage bu Mermoz. béton suufu géej ak yeneen jumtukaay ñu jëfandikoo ngir tabax ca wet ga ay maçon yuy liggéey gannaaw lu néew ay bés ba Descos dakkalee liggéey gi nga xam ni nemmeeku woon nañ ko ca falaise bu Mamel beneen chantier tàmbali na ca plage bu Mermoz. lii dafay gën a jeexal xol lii boo ko gisee mu am suñu ginnaaw dafay gën a jeexal xol. littoral bi yëpp yàq nañ ko kii nga gis nii muy tabax mu ngi tabax presque ci kaw géej gi. ñu moom bu tabaxee ba lii mat bu subaa dafiy teg ay gardien ak ay policiers nee na fii kenn dootu fi accéder. kan moom lu ni mel ki fi nekkoon député Cheikh Oumar Sy di ñaan njiitu réew mi mu dakkal lu ni mel ndax jàpp na ni ñu ngi jaxatee littoral bi. di wax nag ne président de la république lii yëpp impôt et domaine moo ñu ko teg parce que ñi nga xam ne ñooy agent impôt et domaine loo gis ci littoral ak loo gis ci suuf Sénégal tey ñoo ko yàq ñi ci ëpp. ay juge lañu ay magistrat lañu ay ministre lañu ay ñeneen ñoo xam ne yàlla may na leen ñu am doole ci biir gouvernement bi ba war a mën a def te li ñu defar ñu ngi yàq. kuréel gii di PERL nga xam ni nemmeeku nañ ko ci xeex ngir sàmm alam gi di wax ne yenn saay day am jiixi jaaxal ci doxalinu nguur gi. Mokhtar Ba di fàttali na jébbal na ay xalaat kilifa gi ci li nga xamante ne nii moom la ñu war a aalee littoral bi ci kàddoom. des na ay jéego yu ñu war a def. ñun amuñu luñ ci def ñu bu ko def mbalit loolu xam nga da ngay waaru wala di ko séddoo comme ay dof yoo xam ne jànguñu sax parce que di ku ko gis da ngay ne mais attends ñi est-ce que jàngaluñu parce que ñun ñëpp la naka moo tax même gouvernement bi dañ leen di dimbali ci loolu. Cheikh Oumar Sy di fàttali ne njiitu réew mi moo boole sàmm alam gi ci biir constitution bi ba tax na nee na fas yéene na ànd ak yeneen i kuréel yuy sàmm alam gi ngir jébbal dossier bi fa mbaxane doone benn. dinañu porter plainte contre l'État du Sénégal. gouvernement du Sénégal parce que ñoom ñoo ne ci biir la constitution que la protection du littoral ak la protection de l'environnement est un droit
léegi dinañ leen yóbbu ci yoon ñu xam exactement ak association juriste yi lan la ci état du gouvernement du Sénégal di def. tabax yi ñu nemmeeku ci booru géej gi mi ngi gën a law moonte de njiitu réew mi jëloon na ay dogal ngir aaye lu ni mel gannaaw ba mu amalee woon ab visite ca corniche ba visite boobee tax ñu dakkaloon sax tabax gi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko ci ambassade bu Turquie. mairie bu Mermoz Sacré-Cœur moom nag jël na dogal dakkal liggéey ñi amal foofule ci plage bu Mermoz ni ngeen ko gisee sànq ci image yi mairie bi di dëggal it ni mësut xaatim benn yoon ab autorisation de construire foofule commune bi ne dina def kéem kàttanam ba dakkal ni ñi sax-saaxee littoral bi maanaam pegg géej bi te mu faree ci commune boobule maire ba di Barthélémy Diaz moo xamle lu ni mel léegi mbokk yi dañuy egsi ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëy ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf maire bu Guédiawaye di Aliou Sall mbambu li ko toppoon ci coowal pétrole bi daanaka lu ne toll toppati na ko tey ji journal boo yëkkati mu ne la rakki président de la république ji Aliou Sall dafa corona ubbi l'observateur yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne démb ci la ñu am tàkk ba wér ci ne Aliou Sall jot na ci coronavirus bi loolee gannaaw ba ñu ko defalee ay test ba résultat yi génn ab ñaareelam moom Aliou Sall moo ko wàll coronavirus bi moom ñaareel bit nee nañu ab sëfëram moo ko wàll l'observateur ci xaalima ak Amary Gueye ne ñu Aliou Sall ci boppam moo ko yëgleel boppam ci réseaux sociaux yi la ko jaarale bind ca ne dafa amee coronavirus ma nga ñu tëyee ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay mi ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko ñaanalaale képp ko corona bi tëral ba ñu jug ci jàmm seen chauffeur bi ñu ne moo dugal corona bi biir càlleen yéenekaay bi di l'observateur nee nañu kenn xamul fu ko jant bi di tiim jamono ji ndax ba mu yégée ne dafa corona ci la dawee ñu daw dem ci xët mu njëkku la Sénégal fekkaat fa xibaar ba li mu bind moo di Aliou Sall ak soxnaam Aïssata Sall li leen dal ñoo ko yëgleel seen bopp démb ci seen page Facebook ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu tëyee ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay ñi leen jege confiné nañu leen defal leen ni test tey jii ci la résultat yi war a génn source waa nañu ci guddi gu bët setagul fa la ñu toll coronavirus bi ci réew mi ne ñaari décès dooleeku nañu démb ci décès yi fi amoon fanweeri doomi aadama ak juróom-ñett ñoo faatu ci Sénégal ci Covid-19 bi Aliou Sall ak soxnaam ak seenum chauffeur ñoom it testé nañu leen seeni résultat génn démb dëggal ne dañoo coronavirus léegi ko jàngat ci ne Aliou Sall maire bu Géejawaay ak ay responsabilité mag ni ñu toll nga xam ne ku ne lay jëflanteel ku nekk lay laaleel li leer ba leer moo di bu ñu dee xool ay cas contact am ñi ñu nar a quarantaine dina bari léegi ko tegal ñu ci ne Covid-19 bi dóorati na kurpañ bu dal ne bu weesoo wàccal leen yi corona di Aliou Sall ak soxnaam Aïssata Sall coronavirus bi jëlaat na ñaari bakkan ci réew mi ñooñee démb la ñu faatu kenn ki jenn jigéen la ju tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak ñaar maanaam 77 ans keneen ki ci des di génn góor gu tolloon ci 68 ans la Sénégal ne ko ginnaaw ñaari décès yooyee ñu mujjee am ci réew mi waa ministère de la santé xamle nañu démb fukki cas garaaw ak juróom-ñett yoo xam ne seeni borom ñoo nga réanimation ñi naan Kouthia cas garaaw la woon dañoo juum loolee amul moom ci jëmi boppam Samba Sine di Kouthia moo ko weddil boppam mi ngi ko weddee ci page 2 bu l'Observateur ci page 1 bu Libération moom Samba Sine Kouthia moo fa nekk moo xëy ngar dajju xët mu njëkk journal bi di fa wax ak waa Sénégal di fa waxit ni mu dundee jàngoroy coronavirus bi nee na li ko gën a jaaxal moo di xamul fan la ko coronavirus bi toppee ndax lu mu mën ci moytu rek def na ko bañ na ko ba këram bu ñuy lekk kenn ku nekk ak palaatam ngir di dandante mu ne bi ñu ne ko dangaa corona li mu njëkk a wax ci xelam mooy yàlla moo ko tànn ngir mu doxal ko mission ndax moom Kouthia mësuta jóg guddeeg bëccëg ci di sensibiliser askan wi ngir ñu moytu coronavirus bi loolee mu leen di moytuloo bu demee ba dal ko rek moo di am na lu yàlla namu ci moom Kouthia wax na it ne bés bi nga xamee ne dafa am ay site yu bind ne ma nga Sowétas jot na benn message boo xam ne ba mu ko jàngee bu nuppi ba muy jooy tayu ko Kouthia ne moom am na yaakaar juree ci ne ñun ñëpp bu ñu booloo dinañu fi jële corona bi corona boobee l'Observateur nee nañu bi président Macky Sall ne nañu jéem a dund ak moom boobee ba léegi jurul jàmm ci réew mi ndax Covid-19 bi rey na fi 19 personnes grand place nañu yoon yu ñu jël bu ñu ko wàccul joote ji dina gën a yokk ndax seetlu nañu ne geste barrière yi ñu tegoon ngir di moytu coronavirus bi ñu bari ci askan wi tàmbali nañu koo sàggane li koy firndeel moo di farlook dogu gi ñu amoon ci takku masque yi loolee ma ngay wàññeeku ndànk-ndànk ñu bari ci askan wi tekki nañu seeni masque tekk te boroom xam-xam yu bari nee nañu masque yi ñoo gën a efficace confinement bi état d'urgence beeg couvre-feu bi ci réew mi police yi ci réew mi coono ba ñu cay daj feeñul ci ñoom journal Le Témoin moo ko bind ba wax ñu ne lu jege ñaari weer ak fukki fan ñoom police yi def nañu ko ci terrain bi di régler couvre-feu beeg état d'urgence bi waaye lañu ci amee ne ndàmpaay mu di prime nee nañu mi ngi toll ci 7100 francs junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk la ñu jox policier bu nekk témoigné nañu jëf jooje am na ci ñoom ñenn ci policiers yi ñoo xam ne ñi ngi koy ñaawlu waaye ba fii
bi bureau des relations publiques de la police nanguñ cee wax ñu wax ci jàngalekat yi war a dellu ci njàngale mi grand place nañu seenub départ ñoom jàngalekat yi démb la woon waaye raté nañu départ ba junniy jàngalekat ak juróomi téeméer ñoo dajaloo woon démb ca terminus bu Liberté 5 fukki junniy jàngalekat ak juróom war a jugee Dakar ñu war leen a yab ci ñaari téeméeri bis ak juróom fukk war a daw ak ñoom téeméeri kilomètre ak fanweer ak juróom-ñaar démb ba ñuy dem pëcc xooxuk jaxasoo gu mat sëkk moo amoon ca terminus Liberté 5 geste barrière yi ñuy wax respecté wuñu ko woon jàngalekat yi ci seen bopp sax seenum xel dalul ci dellu gi ñu war a dellu ñu bari ci ñoom li ñuy ragal mooy ñu dellu ca njàngale ma ñu bàyyee wax ci réew mi ay waxi cas importé ki cas communautaire di wax ay cas scolaire li am démb ba ñu leen di delloo fa ñu war a jàngale Le Quotidien départ sans barrière la ko tudde sëwru seen bu sayem sa nañu ci ne kaay bi li ñu dul nangu moo di sàggan ba l'école bi di doon foo xam ne corona dafay lawee Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS sa faylu ko ci xët mu njëkk Le Quotidien wax ñu ne bu ñu seetaanee ba virus bi tàmbalee doxi soxlaam ci l'école bi loolee mooy musiba mbaa kumba dëgg nag moo dal xale bu jigéen bi ci L'Observateur ubbil yéenekaay bi benn xale bu jigéen la bu dëkk Louga dañu koo maye muur ko mu doon sëyi ci jamonoy couvre-feu bi waaye ca kaso ba fa lañ ko muree ndax moom mi doon sëyi ak ñi ko toppoon yépp teg nañu leen loxo. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye sant ko ak ñëpp ñi jàppoon ci liggéey bi muy équipe technique bi ak rédaction bi yéen ñi doon seetaan nit ñu ngi leen di sant 19h30 incha allah yeneen xibaar di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm asalaamaaleykum.